mais avant Seexu Tijaan Seydi Hadji Malick gis nga tarixa bi am na wax yoo xamante ne si boo ko dégloo da nga koy ragal wax ci mbooloo kii wax na ko li Serigne Aline Gueye wax Seydi Hadji Malick da ko jox ñeenti yonent Allah ñeenti yonent mu jox ko ay maqaama jox ko Seydi Hadji Malick am waxal ko yi Seydi Hadji Malick Souleymane Amri Souleymane Amri no ñeenti maqaama la ko jox Souleymane Amri nee na maqaama bi Souleymane amoon Seydi Hadji Malick toog na ca maqaama bi Moussa yoroon Seydi Hadji Malick taxaw na ca maqaama bi Ibrahima yoroon Seydi Hadji Malick taxaw na ca mais taxul mu génn sunna yonent bi waaw micro bi moo tax muy aw. waaw dégg nga Serigne Aline Gueye li wax Seydi Hadji Malick ñeenti maqaam yi jiiñ Seydi Hadji Malick maanaam dégg-dégg kase boo ko dégloo kase doo ko nangu ci dégg-dégg kase yonti yàlla Souleymane nguur gi mu yoroon jinne yi mu yoroon di leen liggéeyloo maqaama bi ko yàlla joxoon Serigne Aline Gueye nee na Seydi Hadji Malick toog na foofu fees la deel dafa yéeme de moo tax tarixa bi lu yéeme la moo tax boo ci nekkee mënoo yor yenn jikko yi wallahi naa ci boo ci nekkee nag da nga am benn garab boo xamante ni si di nga ko am mooy fexe saa su ne daan lay yàq lu ne waaw tarixa bi ku ci nekk te dul lay yàq lu ne xamal ni nekk góor ci waaw tarixa bi Cheikh nee na sama tarixa li koy yéege mooy nga koy ŋàññi garab la li koy roose mooy ŋàññi gi nga koy ŋàññi moo koy yéege pour mu dem amul benn werante moo tax boo ci nekkee ñu lay ŋàññi rek xamal ni yaa ngi dem Cheikh lim njëkk a xeex ci yàlla mooy dane allahumma aqini haqiqan yaskutu nasab waruta nee na li ma njëkk a daaneel pour dem ci yàlla man Cheikh Tidiane mooy askan maanaam ci askan bii laa bokk ay waay te ñoo joxe lekk yi da tax benn yoon waaw Cheikh dafa garaaw lu yéeme la waaw lu yéeme la mu ne li ma njëkk a daanee mooy askan moo tax tarixa bi amul ci kii lii la sant kii lii la sant wala kee lee la sant tarixa bi boo amee yoon bi la Cheikh digal maqaamu bi ñëpp am man nga koo am waaye Seydi Hadji Malick dafa am lu mu jaayanteeg Cheikh ba muy gisanteeg yonent bi dafa am lu mu jaayanteeg moom Seydi Hadji Malick bi ko Cheikh di jox maqaama yi dafa am lu mu jaayanteeg moom Cheikh bi mu jaayanteeg yonent bi mu ne ko dama lay jox mbir mi dafa jaayanteeg moom ay message mais li ëpp doole ci lim ko wax mooy xadaratul xaatimin awliyaa yi ak maqaamatul maanaam foofu zaman ki koy yor du génn sama tarixa mu ko ba ilaa yawmi diini maanaam borom jamono maanaam ki nga xamante ne si message bu jógee ci yàlla ci yonent bi lay wàcc bu wàccee ci yonent yi ci awliyaa yi lay wàcc bu wàccee ci awliyaa yi ki koy jot mooy Seexuna Tijaan ku mu joxul doo am dafa jaante yonent bi ne ko damaa bëgg borom jamono boobu du génn sama tarixa ba keroog bursel bi wal yonent bi d'accord
xutbu zaman ki koy yor ci sama biir kër du fa génn ba keroog yowmal xiyaam Cheikh daa ko Cheikh dooga daa ko ñu doog koo jox maqaama bi moo tax Serigne Babacar Sy bi ko Seydi Hadji Malick jox maqaama bi mu lànk booba Serigne Babacar Sy ne dama doon déglu waa xadaratul illaahi ndax Maodo su ma ko joxee ci askan rek ma xam ne dégluwul Cheikh ndax nga sax baa tax maanaam maa jur kii rek damaa war a doon déedéet moo tax Serigne Babacar Sy bi ñu ci toogee nee na su ma kan jurul woon sax juróol du ma teeroon xalifa maam Mbaye Sy nee na su ma deewoon Xalifa Mbaye Sy nee na su ma doonoon doomi gàncax man du ma tee doon Xalifa Maodo du ma tee doon Xalifa Cheikh mi ma doy loo leen ko faata di ñaanal waaw Xalifa Mbaye fi nekkoon yorok laa ko jiboo doon jaboli Maodo si bootoon gis nga bi Hadji Malick génnee àdduna gis nga mag ñi naroon a dingat sëñ Babacar di am sikki sàkk Maodo da leen a yóbbaale Serigne Aliou wax nañ ko ci ala yow ma boobi bi mu naan wayal ma way bi wa Seexu Kan Abdoulaye Niass mooy maam Abdoul Hamid Kan ñooñu maanaam silum taalooy sa kaw maanaam silum taaloo sa kaw maanaam silum taalooy ay daani Mahmoud wa Muhammadani ak tawam bu jigéen bi na Faatumatu see yaay Sëriñ Maniru Sarr Faatumatun bintullah fi tawajjude amul benn ren waaw Maodo gis nga moo tax tarixa bi yéeme waaw moo tax sëñ Babacar bi mu génnee àdduna boo gisee Ahmed Bouyo Gueye bu taxawee mi ngi dëkk Côte d'Ivoire bu taxawee sori gis daal di Serigne Babacar Sy mi mel ni or bu ko jegee mu nekk tàng lu tax mu dem di seet te lu tax Maodo génn àdduna sëñ Babacar Sy doon ko mu dem ba pare di xool kan moo nekk kon y a quelque chose kon du ñëpp nanguloon sëñ Babacar mais ki njëkk a jiital ci julli ga muy julli ba muy tari Faatiha mënta dem te mokkal na téere yëpp sëñ Babacar Sy toog fi mu toog moo tax pour zaman du askan wala la bi bala ngaa doon taalibe Seex dëgg rutab du nekk ci yow bëgg martaba bëgg daraja di gëlëmal nit ñi maanaam di gëlëmal nit ñi bokkul ci tarixa bi jël lii mu doon sàngara nit ñëw tiim la nga soppi ko meew loolu ku koy def bokkoo ci tarixa bi di gëlëmal nit ñi di yëg sa bopp bokkul ci tarixa bi Cheikh nee na yii ko kum nekk ci yow doo àgg ci yàlla xoolal yi ba xam ñun nekk na ci ñun wala nekkul ci ñun parce que ñett moo ñu seet islam iman ihsan te ñun ñëpp nee nañ àgg nañ ci ihsan ci la tarixa dëkk mais islam ci boppam génnagul ko parce que islam ñetti maqaamaa ci nekk islam maqaama bi ci njëkk mooy ak taw ba tuub ñaareelu maqaama bi mooy taqwa ragal yàlla ñetteelu maqaama bi mooy istixaama mais tuub rek ñun ñu ngi ci kon islam génnagul ko tuub lu yéeme la def benn affaire ni lii dootuma ko defal loolu ñun ñëpp ci leen dëkk wax naa ci yàlla ne lii dootuma ko defal waaw ci islam rek ragal yàlla moo topp ci deuxième islam maqaama islam troisième maqaama bi mooy istixaamu njub te tuub ci la yëpp nekk ci la fen nekk ci la njaaloo nekk ci la iñaan nekk ci la rëy nekk ci la ngistal nekk ci la lépp nekk ci biir tuub mais Cheikh Tidiane nee na sama taalibe pour mu tuub loolu raaf ko lu yomb la ñu ne ko lan la mu ne day jàng salaatul fatiha boo koy jàng dañ lay ubbil juróom-ñaari xadaraat
اللهم صل على سيدنا amul leneen lima ulika wa taslima sabaqana bil yaqin wal hadi ya sayyid al-mustawi wa ala alihi wa taqdirihi wa mizan azim. Gis nga du kenn lu tax mu xaal ba ni salaatul fatiha ñu sax la mu sax ko mat rek ko xam dafa am salaatul fatiha bu doone wallahi al-azim salaatul fatiha du benn Seydi Hadji Malick nee na benn salaatul fatiha ñëpp la ci safara Serigne Babacar Sy ni safara li muy garaaw bu ma jàngee benn salaatul fatiha tibli safara mu fay an xool salaatul fatiha yi